bokki julli ci gën a buñ sante sunu boroom subhanahu wa taala ci si yonenteem ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jëkkal tomb bi ñuy fàttalee fan yi ci ginnaaw adduna bi ci ëpp ñu ngi doon waxtaan ci mbas mu feeñ mu mel ni nag gannaaw adduna bi dafa nekk lu mel ni benn dëkk bu yaatuwut genn yaatu gi te baawoon lu fa xew rek lu xew ci kër balaa jant bee so dëkk bépp dégg foofu nag la jamono bi toll lu xew ci adduna bi ak foofu lu mu ruq-ruqe ndax soree gu ngeen soree bu ñu tuuti rek mën nga caa jot danga cay daal di jot moom balaa jant bee so mën ngaa gis sax nam doon amee waaye rawatina wéradi gi nga xam ne nag mooy mbas moom wàcc ci kaw doomu aadama yi gannaaw nit ñi tooguñu dem ba dikk bi guddeeg bëccëg mi nga am kon lu mel noonu day yomb tasaaroo lool di ñuy dugg si ci réew mii nag di fi gan bokkutoon ci gan yi yàkkaw leen bokkutoon ci gan yi ngalal bokkut ci gan yi nga xam ne da nga koy yóbbu ba ci sa biiru néegu biir nga di ko galgal li ci mat a ñaan kay mooy ñépp móolu ko yàlla gaaw génn ci jàmm bokkut ci gan yi wan xar kanam bu leer sakkantuma di ko nuyoo léegi sa wàll kon boog bu ñu ko mënoon wax daal dañ ko naan na daal di wàññi ko dellu fa mu jóge woon su xasee ba dal nag ci réew moo xam ne ay jullit ko fa gën a bari ab jullit moom amul fenn wala lenn luy tax mu yóbbu loxo ci gémmi ne xawma lii lu ma ci war a fekk ginnaaw alquran a ngi fi waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleen mi ngi fi saa su nekk ab jullit day am fu mu jaar génn ak lu xat-xat ba xat-xat moo tax mbas mu ni mel nga xam ne xamut kilifa xamut kuñ jilif xamut ku yor xamut ku yorut xamut mag xamut ndaw li ma tañal daal mooy yàlla ni ci yàlla musal su amee nag ba jaaxal ñëpp jullit bi moom waru ko jaaxal ndax jullit bi lu amal nit njariñ yàlla joxoon na ko ci alquran waaye lu amalut nit njariñ it yàlla joxoon na ko ci alquran bu fekkee daa jëm fa yàlla joxoñ du taseeg lu ko naqal du taseeg lu koy jaaxal waaye su jëmee lu néew ak a néew fa yàlla ne bu fa kenn jëmit bu demee wa gaawee te neexit luy lii rek moo ci mujj moo tax su amee jullit yi war nañoo jàngat alquran dellu ci ñaari aaya moo tax su xewee di leen jaaxal ku dem ci alquran da nga ci fekk awalamma asabatkum musibatun li ngeen di wax ne moo leen dal ndax tey la leen njëkk dal waaw wala déet mu ne leen maa dal rek def ngeen lu toll noonu lu ko ëpp fuuf loo xam ne bu yàlla doonutoon ku naan tekk lu ngeen def mu daal leen koy jàlle lu leen dal rek def ngeen lu ëpp loolu fuuf qad asabtum mislayha qultum anna hada saa bu ngeen gisee lu ngeen mos a gis daal ne lii lu mu doon te fekk la ngeen def lañ leen delloo wecce tam rek xaalis bu waay jënde bu ñu koy delloo wecce loolu lañ koy delloo luy lii mu ne qul huwa min indi anfusikum lu leen dal rek ci yéen la bàyyi ko ndax da ngeen a jëm foo xam ne yàlla dana ko fa kenn jëm mu gën a yaatu bu ñëw xam nañ ci rek zahara alfasadu fi lbarri walbahr bima kasabat aydi nnaas fasaad nag
am na ci firikat yi alquran yi ñu ko tuddee ay mooy ak ay rëcc-rëcc yuy dal nit ñu maasale ko bañ koo tuub ba mu ne gàññi na gàññi su boobaa day feeñ ci suuf si feeñ ci géej gi feeñ ci suuf si la say firnde mooy dañuy bay te duñ am dara dañuy bay ndox mi bari te dara du ñor léeg-léeg ñoo ndox amul ndox am te dara du ñor su dee géej gi ña ko yaakaaroon dañuy dem ba mu yàgg lañ ko doon wuti di gën di néew di gën di néew ba yàgg dutuñ ko gis yàlla nee na su boobaa su amee na ngeen xam ne yéen ko def ci seeni yoxoy bopp ndax da ngeen nekk ci kaw suuf si lu muy fi wutu nu nekk moo tax teggi tànk jot na su boobaa nag li yudiqahum ba'd alladi amilu la'allahum yarji'una mooy ñu delluwaat gannaaw tuub xam ne laal nañ laalaat loolu nag bu ko gën a yaatal moo weesu jullit yi nit day sañoo joxañ moroomum nitam di ko xool su fekkee daa nekk ci loo xam ne yàlla dane woon bu te kenn nekk su dul ab jullit ñu wax ak moom ci diggante nit ak moroom jax ndax bokk yi fa ñu wax ne fa la wëree di nga bàyyi ko woon fa la sosoo jóge nañ yaar te xaw nañ ne yàlla amut weesu waaye bundu xataal nañ ko jullit yi bundu xataal boo xam ne ji kenn mësu koo teg bët te àdduna bépp teg ca bët ne cell ñii ñu jógee ne fojjat ku mu dal ñu fas ko yéenee faj bu fekkoonte ne ba ñuy bundu xataal jullit yi ñëpp jóg nañ ni lii jaaduwul ñaaw la ko sax mer mën a seex waaye dañ ne pot ndax lan ponkal la moo xam ne kum téye loxo ci yow nga yëg ko kese la ca dolli ko mooy ku xas ba wedd yàlla moom la muy def dara du ci yéen nit ñu ne lépp lu yor ay gët di xoole rek lekk leen ko te yàlla mi ko bind xam na li nit war a lekk ci yooyu ak li ci nit warut a lekk mu ñu ko gën a fonk ndax moo ñu bokk bind qul laa ajidu fi ma uxiya ilaya muxaraman ala taa'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuxan aw laxma xinziir fa innahu rijsun aw fisqa fi ci loolu ñu doon lekk te kenn waru koo lekk dugg daman masfuux daa xaraam ab jullit di ko lekk mooy di ko laal muy deret joo xam ne da ngaa dagg mu génn bokk yi kuy lekk xamees na mu rey la muy rey togg ko wala mu lakk ko waaye lekk ko muy dund deret ji carcari muy lekk ba muy dee te deret jooju nit ki di rendi muy génn ci gàtt bi dafa am xikma bu ci nekk mooy deret jooju kenn waru koo lekkaale kenn waru koo lekkaale baaxut ci nit ñoom nag ñu ne lu ami gët ci xoole rek bu ngeen ko jekkoo lekk leen ko mbaa bi àgg ca la xewoon bis ci genn kër fii fi Tuubaa kër googu daa am ku ñëw fekk ñuy xewlu ñu ne ko bismillah mu raxasu ñëw toog bokk ak ñoom ñam fa fekk di jóg par benn ba mu gisee kilifa bi ne kii kat daa mel ne dañ ko jiitu woon nañ ko dolli dinañ koy dolliwaat ba ñu ko dollee mu yéwénal ko mu ne dolliwaat leen ko ba muy yett yoon yetteel yoon ba nag kilifa ga ne ñun kat bay boo ñu defaru ndax kii mbaa su demee ba amatul lu muy yéwénal mbaa bi jublu si ñun kon boobu fu yàlla ni déet nañ fa yàmm bu ñëw ci alxuraan danañ ci fekk tilka xududullah wax na ba ak si tilka xududullahi fala taxtaduha wa man yataadda xududallahi fa ulaika humu zalimun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne ci mel na mbas mu amoon inna hada tauni rijzun sullita ala man kaana qablakum
inna hada taa'uni rijzun sulliba ala man kaana qablakum am na beneen waaye boo xam ne inna hada al wajaa rijzun aw azabun aw baqiyatu azabin udiba bihi unasun min qablikum lii leen dal am nañu masoon a dal waaye la leen ko tegoon mooy yàlla daa wàcc ci kaw te ko wàcc ci kaw nit mbugale leen ko ndax lan yàlla dana déedéet ñu ne axakay yàlla ne axakay ñu ne déedéet moo tax bu xasee ba xew ci ab jullit moom na def yaar ba ca jiitu mooy na jëfandikoo li ñuy wax ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy yuqub jaamu yàlla yuq mooy li ci biir ab yax moo tax yax bi du dund yax bu tàggu ak yuq ga duutu liggéey dem daa liggéey addu'a muxul ibaada dellu wax ne ab jullit suñu ko tooñee ba toññar bi ko moo xam ka ko doon tooñ lu mu mën a yor ci gànnaay moom gànnaayam bu mu jëfandikoo la waaj a jëfandikoo woon waaye na teeg yàlla ci kanamam ñaan ko yàlla musal ko ci kii te jéggal ko tooñ gi mu ko tooñ addu'a silahul mu'min muy benn ñaareel ba it mooy wakkiilu ci yàlla dàqonte wut ak topp sabab yi tax a mucc wala yi tax a am bu ñëwee ci alquran fekk nañ ci aayaat yi wax lu bari ci tawakkul ala allah waaye su fekkonte ne wakkiilu ci yàlla dana tee dox ci ay sabab yàlla dana yonente bi shawirhum fil amri kenn mënut a joxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk kii moom ak wakkiilum ci yàlla dafa des lu néew néew kuy wakkiilu ci yàlla moo la koy wan ni ñu koy defe waaye teewut yàlla ne ko nag léeg-léeg del diisoo ak nit ñi kenn ku ci nekk lam xam mu nga dégg ko ci aw làmmiñam bu dee xam-xam piir nga jël su doon xelit nga laaj ko foo ko teg waxtaan ak moom jëm xal shawirhum fi l amr fa ida azamta fa tawakkal ala allah wa ala allahi fa tawakkalu in kuntum muminin sabab yi nag ginnaaw lii am na ba noppi ba ca jiitu mooy ñaan yàlla ñaareel ba mooy bàyyi yàlla ak suñu bopp te xam ni ku mucc moo la musal yàlla fekk na ku tëdd ci néegam dee ni ñu ciy maytu ñun ñëpp dee fekk na ku tëdd ci néegam dugg ci këram tëj buntu kër ga tëj buntu néeg ba sàngu fay làmp ba demut dikkut ñu koy fekk mu dee kon du ko ñu daw inna almawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum aynama takunu yudrikkum almawt walaw kuntum fi burujin mushayyada sabab yi nag ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam naaj jëm ca doyloo leen ci la ñuy wax dàqonte wut rek wakkiilu ci suñu borom waaye nañ ko def te la ca des ñu bàyyee ko ak yàlla kon bu njëkk ba mooy ñaan yàlla jëlee ko fi ñaareel ba mooy wakkiilu ci suñu borom te jëfandikoo sabab yi ñu wax ne ku ko def mën nga ca mucc ñetteel ba nag wala ñeenteel ba mooy fexe ba jullit bu nekk tënku ci fu ko yàlla na yam fa rek mu yam fa ndax laajoon nañ fii kilifa di borom xam-xam ab laaj kar ko doon laaj daf ko laaj ci tux yàgg na boobu ñu koy def bareegul ñu ngi toll mu ne ko nu ñu koy def damay def nangam moom kon li ñuy def mu ne ko nu ñu koy defee mu ne ko rus naa koo wane ci sa kanam kay mu ne ko soo ko wane du ma ko xam suñu fan lu bakk waaye génne tuxukaay tux la muy tuxe taal ko di ko def ba mu des tuuti mu bëgg ko sànni mu ne ko déedéet àggale demal rek mu ne ko su ma ko bàyyiwul damay lakk mu ne ko yaa ko wax sa bopp léegi ci jamono dem nañ ba àgg ci ñu ne loolu waaja doon laaj day rey nit te bu koy rey da koy dugg ndànk-ndànk di yàq aw yaramam boobu muy dee ayat alquran la firi wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima kon yàlla tere yépp day teg mbugal ma ca pegg ba waaye lu muy digle yépp itam day teg pay ga ca pegg ba du ma ko boole tudde ak pay ndax mënuñu tudd ñëpp ak pay
ndax ak pay ki ngay lebal day am lu mu la fayee moo tax lu muy digal day fab pay ga teg ca pegg ba waaye lu muy tere day fab mbugal ma teg ko ca pegg ba li tax nag ba lenn ci nit ñi jógee ne lu am ay gët lekk leen ko lu tax lu teewul ñu tere leen ko Sayyidina Muusa laaj na suñu borom subhanahu wa taala lu tax sa mer di yam ci ne ko defoon kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu la bi'sa ma kaanu yaf'aluun suñu borom ne ko li ngay lekk soo noppee diwoo ko rek te déglu ndigal mu lekk ba noppi diwoo ko ngëmmanti dugg ko mu ne gam ay sans lañ sam ko ak i mellantaan matat yu sew yooyu daal sam ci mellantaan woo xam ne wala xorondoom ne ko kii ndax daa jaawal lan doon lekk ak yaramu ko tedd ki ba ni nelaw moom nit la woon mu ne bëri ci nelaw ñu nit def tàpp fa mu yëge xew-xew ba yu bari na la si yëpp yàlla ne ko wàññeel mu wàññi ba tàyyi ne ko wax dëgg lii yow jaaxam ko ci moom mu ne ko lu tax tànnoo ci bi nga xam ne moo def mu ne ko xàmmeewuma ko kon boobu mbugalam suñu borom bu kenn ne ñun nga bokkuñu ci waaye nañ ñaan yàlla mucc ca tey tax tey moytu lay tax muy dal ñu te ñi ci yàlla may xam-xam ñu bàyyee leen ko te déglu leen te ba ñuy déglu ñeneen la ñuy wax lu ca waay man def lu ca waay man mu def ko soo ko defee sa jaan wàcc su fekkee ngir yàlla tax ñu wax ko ak bëgg ku mu bañ a dal kenn ci ñoo ko seen borom yàlla dana leen fay su fekkee leneen la ci jublu it ñoo ko seen borom waaye lii laa ko def li lañ ma waxoon def naa ko moom kenn kuy topp ndigal bi ca jóg yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp te ñu jot a dal yàlla saafara leen fi mu àgg gudd mu bañ fa àgg te fan yi ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi koo yàlla leen yàlla yaram yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina saa su la ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko